maa ngi leen di nuyu ginnaaw bi ma nuyoo présidium bi le DG ñu naan ko Guèye l'original ñu ngi koy nuyu bu baax le DG du fonds de garantie de l'automobile di nuyu le ministre bi nga xam ne moo yor environnement muy Aly Ngouille Diouf di nuyu aussi le ministre Aldiouma Sow di nuyu le ministre porte-parole aussi Abdoulaye Tine ak di nuyu le directeur général Cheikh Dieng bi nga xam ne ñoo nekk ci présidium bi ak tous les responsables qui sont avec nous aujourd'hui ni ma ko waxee nag wolof bi xam naa mooy gën a sakkan ginnaaw jotoon nañu wax dimanche ci français waaye pour que sunu mbokku sénégalais yëpp gën a dégg gën a comprendre li nga xam ne mooy waxtaan wi dañu koy jukki ci wolof bu nu noppee nag wax ko ci français waaw defe naa mën naa ñandu quand même parce que am na ñu koy bañ voilà alors sunu conférence bi li tax ñu organiser ko am na ci ñoo xam ne ñi lëndëmal xel yi tubaab tuddee ko manipulation moom la ñu def stratégie politique ba noppi nag di ko assumer maanaam di wax lu méngoowul ak réalité ñooñu nag dañ leen di wax ne désormais lu nu wax lu méngoowul Assemblée nationale fan yi ñu ngi waxtaane ba wote ay loi ci ñaari mbir benn bi di affaire wu déclaration de patrimoine maanaam li nga xam ne yàlla jox na ko nit ki ci am-am mooy patrimoine maanaam li la yàlla wërsëgale ñii dañ koo liggéey ñii am nañ neneen nu ñu ko amee waaye patrimoine daal lañ koy tuddee bu ko defee ñoom it ñu dal ci jël ay loi naan proposition de loi nag mooy bu assemblée nationale dajaloo ne dañuy proposer loi boo xam ne dañ ko bëgg a wote projet de loi mooy bu jugee ci gouvernement bi ñu ne ñoom président de la république dafa war a def déclaration de patrimoine maanaam wax li mu am buy génn wax li mu am président ne ay la yéwén parce que nag li sénégalais yi war a wax mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa déclarer patrimoine am ba mu leer déclarer na patrimoine am ma nga ca conseil constitutionnel bu ngeen duggee ci site conseil constitutionnel parce que dañ ko publier di ngeen ko fa fekk kon loolu amul benn werante li ñuy bëgg a jaay askan wi mooy président wala sawarul ci def na ko ba noppi yàgg na ba ñu ko falee ci délai yi ko yoon wax ci la publier son patrimoine kooku amul lu ñuy werante amul lu ñuy laam-laame ñaareel bi mu ne ñu ne ñoom bu président di génn war naa publier patrimoine am président de mais bien sûr kooku awma ci benn problème ñun dañuy ñaan ñun waa Kiraay mu déclarer ko en 2034 à la fin de son deuxième mandat waaye ci diggante bi président ne waaw yéen waa assemblée nationale kay yéenay digle sangu moom dafa baax ndax booy yoree alalu réew mi set daf ci baax ngeen ne président bi na déclaré waaye la ngeen fàtte mooy ngeen laaj aussi seen président de l'Assemblée nationale moom it mu déclaré wala ngeen laaj premier ministre moom tamit mu déclaré patrimoine am président moo laaj ñu yokk loolu ci loi bi du député yi de député yi newuñ na seen président def déclaration de patrimoine wala premier ministre def déclaration de patrimoine proposition boobu ci gouvernement bi la jógee ci président de la république la jógee ministre de la justice indi ko loolu sénégalais yi war nañ koo xame noonu kon dañoo bëggoon lu set président ne non seulement d'accord naa ci lu set waaye lu set wecc laa bëgg que les 3 personnalités les plus importantes de l'État déclarent leur patrimoine loolu ci président Bassirou Diomaye Faye la jóge
dégg ngeen benn député opposition wax ko ne ba ñu nekkee ci biir commission yi parce que la fa xew aussi xam nañ ko dañoo amoon hésitation naan non dañoo war a piéger ñu xam ne bu ñu génnee ne dañuy bañ opinion bi ne waaw mais attends kon yéen lu ngeen bëgg ñu ne finalement sax ñun d'accord nañu kon loolu vraiment amul luñ ciy discuter transparence ngeen di woote président moo leen ci jiitu déclaré na publier nañu waaye yéen daf leen a obligé premier ministre ak président de l'Assemblée nationale yéen tamit ngeen déclaré waaw bëgg transparence mënta weesu loolu kon loolu mooy li nga xam ne moom la aussi sénégalais yi war a jàpp président ne sax élection buy amati ni ñu lay laajtee ni ñu lay laajee parrainage ni ñu lay laajee caution noonu lañ lay laajee déclaration de patrimoine bu ñu nee déclaration de patrimoine nag bu dëkk bi lañ wax man Aminata Touré aw ma prête-nom mën naa woo commission internationale bu ne ñu saytu ma fu ne du ñu gis loo xam ne lii dañu naan xëy na moo ko moom doomam ma ko déedéet kon déclaration de patrimoine yu dëggantaan la ñu wax te am na fii ay ñoo xam ne ñi dañ leen woone leen waa quand même am na lu ngeen fàtte ñu ñëw yokkaat loolu am na fi oui bu ñu bëggee ñu yegg ca waxtaan wa dañ ca yegg beneen mbir ma mooy affaire u fonds spéciaux nag am na ñu koy wooyee fonds secret am na ñu koy wooyee fonds politique war nañ cee waxtaan bu baax a baax a baax ma xamal leen ne état bu amul fii ci àddina bu amul fonds spéciaux amul ça n'existe pas parce que fonds spéciaux li muy jëriñ te dinaa ci ñëw dans les détails mooy yenn situation yi nga xam ne ci wàllu sécurité lay doon da nga ciy soxla ay action yoo xam ne kenn du ko yëg moo tax ñu naan secret da ciy laaj secret boo yónnee nit nga am problème mu sécurité muy waxtaane ji ak ña nga xam ne ñooy créer problème ba waaw xanaa bëggoo ñu xam kan la di ko menacer bëggoo mu xam ban yoonu suuf la jaar wala ban avion la jël voilà bu ñëwee secret boobu dañ ko war a téye moo tax ñu tuddee ko fonds secret en fait kon fonds yooyu dafa mës a am ñoom ñu ne d'accord fonds yi waaye dañ koy def rek ci affaire u défense te bu ñu ko defee ci affaire u défense sax ki koy contrôler assemblée nationale lay doon moo tax premier ministre bi dem seeti conseil constitutionnel ne waa ñii nañu yem ci seen place su député bu ñu yemee ci seen place su député mooy bu ñu xasee ba wote budget bi boo déwén ja bu ñëwee li ñu naan loi de règlement ca ngay expliquer yow la nga def ci budget bi loolu ci seen cër waaye ñoom ñu ne non dañu koy wote ba noppi ñun ñooy contrôler ñaataay génn ba noppi sax ci loolu rek la mën a yem affaire sociale ak yooyu bokkatul maanaam daal fonds spéciaux yi président di jàppale kilifa goo xam ne gi xëy na sa yaram sutante na mënuñ laa faj fii ñu yóbbu la wala jàppale ci ay événements religieux ak yu mel noonu ñu ne non loolu war a cee bokk kon loolu aussi kilifa diine yi nañ ko xamee noonu loolu la ñu wax ñoom waxuñ leneen noonu la demee c'est-à-dire li ñu bëgg mooy président voilà finalement sax amatul pour di jàppale kenn ak koo mën ci doon mais Sénégal dëkku solidarité dëkku social la am na ñoo xam ne ci président de la République la ñu am yaakaar loolu moo indi stabilité fii ci réewu Sénégal ci li indi stabilité ci la bokk ñoom ñu ne loolu na dëñ waaye la nga xam ne moo cay mbir mi mooy bu fekkoon ne sax da ngay wax loo xam ne moom ngay def parce que problème boobu la ñu am ak président assemblée nationale bi Ousmane Sonko mooy la muy wax ak la muy def comme bëccëg ak guddi non dinaa leen ko démontrer fii parce que nag aussi xam nga ay homme ak femme d'état la ñu dañuy bëgg a jël hauteur bëgg a dugg ci yëf yi waaye bu fekkee ne nag nit ki dafa dugg ci li mu tuddee déballage boo xam ne bii méngoowul aussi ak réalité il faut que ñu wax sénégalais yi réalité bi
alors li nga xam ne moo am ngeen déglu ko yéen ñëpp dégg ko dafa ne woon képp ku fi wax ne am na fonds secret dana la yóbbu ci yoon wax na ko wala waxu ko mu ne fonds secret dafa xaraam après mu ne non dafa xaraam bu fekkee ne kenn du ko contrôler danaa leen wax fii nag li nga xam ne moo xew man ancien premier ministre la fonds Casamance ñu naan ko fonds jàmm décret 2004 moo ko institué danaa leen liiral décret bi ci France décret boobu moom reconnaître na ne ma nga woon primature moom ci boppam Ousmane Sonko nee na ma nga woon primature te loolu kat ñu ngi ko yëg ba ko président ne jërëjëf vraiment dama soxla keneen pour doxal réew mi mënoo te la ko soog a wax de te la koy soog a wax avant ça ne woon na ku ma ne am naa fonds secret naa la yóbbu ci yoon fonds jàmm boobu muy fonds Casamance bi li ko indi mooy décret 2004 1186 portant création et fixant les règles d'organisation et de fonctionnement du programme de gestion de la paix en Casamance xam nga yëfu sécurité sax mënoon nañoo bañ a yegg si ci lii waaye nag dinañ leeral aussi Sénégalais vu la constitution et cetera loolu je vous épargne ça décrète le président de la République décrète président de la République boobu moo doon Abdoulaye Wade puisque 2004 article 1er il est créé au niveau de la primature un programme dénommé programme de gestion de la paix en Casamance. Le programme placé sous l'autorité du Premier ministre est dirigé par le chef du service de l'administration générale et de l'équipement de la primature. Donc daajam moo doon gérer mooy gérer enfin moo doon gérer ba bi mu demee fond bi je poursuis. Article 4. Il est institué une procédure spéciale de mobilisation des crédits du budget de l'État destinés au fonctionnement et aux activités opérationnelles du programme. Les fonds correspondants sont versés dans un compte bancaire ouvert auprès d'un établissement bancaire de la place sur la base d'une demande du responsable du programme adressée au ministre chargé des Finances. Article 5 nag moo ci gën a yéeme na ngeen ko déglu bu baax Ousmane Sonko nee na fonds politique buñ dul justifier dafa xaraam dafa ne woon fonds politique dafa xaraam d'abord article 5 bi ne par dérogation aux dispositions du décret 2003-101 du 13 mars 2003 portant règlement général sur la comptabilité publique déggu leen bu baax les dépenses prévues par le fonctionnement et les activités opérationnelles du programme ne sont pas justifiées en raison des nécessités de défense liées à ces opérations. ba muy lire décret bi nee na ce n'est pas on ne justifie pas les dépenses waaw comme nee nga lu ñu justifié loo xaram loo ci doon def kon nañu wax yow nee nga lu ñu dul justifié doo ko laal parce que dafa xaram daaw fonds bi am na 2 milliards yu ñu ci def Fouras kenn du ko justifié 1 milliard 700 millions am yokk na ko sax tuuti parce que nee na amoo laajoon na plus de fonds en 2026 Fouras kenn du ko justifié waaw ba mu tenté indi justification nee na ay oto la ci jënd fonds de paix de la Casamance yow nga taxawoon fii ne administration kenn warul a jënd ay oto ñu ne déet ne waay nga ne non da nga ci defaraat le building qu'est-ce que le building a à voir avec des fonds de la paix en Casamance non expliquez-moi loolu mooy détournement d'objectif loolu c'est une atteinte grave au principe primaire de la bonne gouvernance ñu woteel la pour paix en Casamance nga jël xaalis ba naan yaa ngay defaraat building ak yaa ngay jënd oto ci lu ñu dul justifié danaa ñëw après ci man parce que moom lii muy digle
naan way na nit ñi de wax li ñu def yow lii nga yor nii amul dara loo ci justifié mooy les 3 milliards et quelques yi ñuy wax 2025 et 2026 rien n'a été justifié parce que le décret dit que ces fonds ne sont pas justifiables. Lesquels fonds nga ne woon voilà c'est une abomination religieuse que d'utiliser des fonds qui ne sont pas justifiés. Mais c'est allègrement ce qu'il a eu à faire. waaye la ca gën a yéeme ñëwagul de